xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdoulaye Seydou Diallo yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ginnaaw ba mu demee daal di teewee dialogue national bi sans avalu parti bii di APR li ni mel daal di ne sabab mu daal di siy jàppanteeg kii di président Macky Sall. si li ni mel kii di Abdoulaye Seydou Sow ne ginnaaw ba mu daan tasanteeg waa parti bii di APR ñu doon àddu jëmale ko si ndax dinañ daal di participer waaw wala déet ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ne moom dafa bokkoon si ñi nga xam ne dañoo waxoon que ne waa parti bii di APR dañoo war a daal di dem daal di participer ci dialogue national bi ndax ñoom ginnaaw bañ nekkee woon ci boppu réew mi am na ñi nga xam ne ñoom ak ñoom duñ doon laale waaye nag bañ ootee akub dialogue national ñooñee dañoo daal di bàyyi lépp ci suuf ñëw daal di leen di uyu si. donc ne même bu fekkee ne parti bii di Pastef ñëwul woon ci dialogue national bi parti bii di Pastef moom ak président Macky Sall ginnaaw ba élection présidentielle yi desee woon ay quelques fan waxtaanu na nag kookee di président Macky Sall te ne li ni mel du leen lu dul akub dialogue. donc ne li ni mel la fësaloon ginnaaw ba mu daan taseeg waa parti bii di APR jëmale ko ci dialogue national bi. nee nag ginnaaw ba waa parti bii di APR jëlee ndogal ne duñ daal di bokk ci dialogue national bi moom dañ ko daal di jébbal akub invitation en tant que maire bi nga xam ne moom moo daal di nekk ci commune ba ca Kaffrine. ne sëgëm moom day def distinction entre république ak politique ne li ni mel moom moo sababoon mu daal di jël ndogal en tant que maire mu dem daal di représenter waa commune boobee nga xam ne ñoom lay daal di jiite. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne li ni mel du guléet la ko daal di amal ndax ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ daan lancé seen 8 pôles yi ba ñëwee woon ca région ba ca Kaolack moom daa bokkoon ci maire yi nga xam ne dañoo teewaloon seen commune jëmale ko ci lancement boobee. nee nag ginnaaw ba mu demee ci dialogue national ba noppi déggante nag kii di président Macky Sall kookee di président Macky Sall daal di koy xamal que ne lu mu demoon daal di teewee dialogue national bi li ni mel neexu ko benn yoon ndax amuloon avalu parti bii di APR. nee nag si li ni mel daa xamal kookee di président Macky Sall que ne moom day distinguer république ak politique te bu fekkee ne république bi moom moo ko daal di soxla day jël ay responsabilités am daal di amal lu nga xam ne moom mooy intérêt wu ñëpp. nee nag ginnaaw bañ paree ci appel boobee kii di président Macky Sall mer na waaye nee nag moo kii di président Macky Sall yàgg nañoo daal di am ay divergence waaye ne li ni mel du tee après ñu toog daal di retrouver wu. ginnaaw loolee tamit kii di Abdoulaye Seydou Sow daal di wéyal ne si lu jëm ci conseil de discipline bu daal di nekk ci biir parti bii di APR ne xalaatul kenn daal di fay jël akub ndogal daal di jël akub daan daal di koy teg ci ndoddam si lim demoon daal di teewee ci dialogue national bi. ndax ne moom ci biir parti bii di APR nu mu jëlee ay responsabilités am dem daal di teewee ci dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal ne kii di Pape Malick Ndour noonu la jëlee ay propres responsabilités am dem daal di teewee ci contre dialogue bi nga xam ne moom la waa opposition bu nekk ci réewu Sénégal daal di organiser. te ne kookee di Pape Malick Ndour ba muy amal li ni mel amul woon avalu parti bii di APR ne kookee moom moo jël ay propres responsabilités am dem daal di teewee contre dialogue bi ne moom itamit dafa jël ay propres responsabilités am dem daal di teewee dialogue national bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di oote ci réew mi di Sénégal. donc ne bis bi ñu ko sanctionné ci biir parti bii di APR ne tamit kon dañoo war a daal di sanctionné kookee di Pape Malick Ndour ndax ne kookee tamit ba muy dem amul woon avalu waa parti bii di APR. kàddu yi ni mel la kii di Abdoulaye Seydou Sow daal di yëkkati daal di koy jëmale ci lu mu teewoon ci dialogue national bi te li ni mel neexul dara waa parti bii di APR. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.